internet ñuy teewlu bu baax suñu ay différentes panel ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di leen kontaane ci ànd bu ngeen di ànd ak ñun bu ngeen gisee fu ñu nekk tey ñoo ngi fii ci kër Adja Lo bu ñu ne Adja Lo nag dañ koy dippee la reine des chevaux tey nag ci màggalam gis nañ dem ba tey presse baa ngi fi waaye tamit tey ku ñu fi toogal fas yéene koo jël c'est que moom waxtaan elle n'est plus à présenter sur la toile ràññee ngeen ko bu baax a baax Mame Wallo maa ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay bu baax a baax. mais Samour maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. naka màggal gi. màggal gi sant yàlla bu baax a baax di wax jërëjëf Serigne Touba ndax li ma naan réew mi Bamba ko moom réew mi Bamba mooy ki ko moom jërëjëfe borom njaareem di wax sant ci Serigne Touba bu baax a baax di wax Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu taween Mbacké di ñaanal soxna wàllum Serigne Fallou sama turandoo yàlla yokk ay leeram ci doolay xasaay yi di wax lépp lu fi waay ut si yàlla na la ko Serigne Touba may ci barki yonent bi. tey la ma faral teewaay bi tey parce que depuis démb ba léegi ñoo ngi lay gis nga ñëw fii ci kër Adja Lo la ma faral tout d'abord teewaay bi nga xam ne ñoo seet si nga xam ne mooy sa jigéen sa xarit Adja Lo. ñëw ma fi depuis démb man fii laa mës di dal nag daanaka mën naa ne bi ma fii dal mama abi tout tànk la ndax nag kuy fàtte démb doo nit te Adja dafa nekk nit koo xamante ne nii même boo darut ak moom sax nga xam ko nii rek di nga ko ñeme ndax nitu valeur la nitu personnalité la nit ki nga xamante ne ni détaayul waxul liggéeyam rek la fonk Sëñ Touba Sëñ Fallou kon man yàgg naa ci dal bi nekk ma fi démb rek. nekk ma fi gan ba yàgg naa fi. naka nga gisee Adja Lo parce que dañuy gis sur les réseaux ñenn ñi nga xam ne moom ci ay influenceurs yu ñëw fii ci Màggal Touba dañuy gis ñu wane seen sincérité mais Adja Lo simplicité bi nekk ci moom gisoo ko ci dara lépp loo gis ñoom ñoo ngi gis simplicité bi mais lépp loo gis rek jikko la ak loo xamante ne loo habitude loolu nga habitude ku nekk xam ne ne Adja habitude na solo habitude na takk or habitude na sax takk jamaa mais tubaarikàlla jamaa bi ba ñu ko takk Sëñ Touba mais li Sëñ Touba teg digle rek la wax sant la leen ma yàlla ma sant la leen loolu la woote tubaarikàlla wax dëgg yàlla koo xool xam ne bi màggal gi desee daanaka juróom benn weer mu ngi ci ndugg yi rek mu ngi ci gàtt yi mu ngi ci giléem yi mu ngi ci bernde yi tubaarikàlla wax dëgg yàlla mais nag ñi solu tamit seen sañse yi sa tere soli ñëpp a jekkale. kan nga jàpp ne moo dàqal sañse fii kenn dàqut ay wuy ma Serigne Touba doo nga gën a jekkale wuy ma Serigne Touba da ko gën a jekkale te mi mu gën a jekkale war nañu ko ba tax nu fekk si ko ci réewam. xool ci réseau ba ne kii dàqal moo dàqal waaye mais Samour ñëpp a rafetle ñëpp a rafetle mais en tout cas daal Adja Lo mu Serigne Fallou mi ma nekk këram màggal na Adja Lo mi ma fekk këram gii te gis ko ndax lambi nettali maa fekke woon na ko dàq maa fekke tam maa fi dëkk te maa yeewoo ci gii kër tubaarikàlla mag ajaratu jigéen seen loolu yàgg na dama ne la ñun fii ñu ne nii waaye neex na waaye te murita na lool Adja Lo fi ne li naan am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo boo wéeruwu da nga yomb bëmax boo wéeruwu da nga yaakaar yaa moom réew mi te fekk moomoo fenn Adja Lo moom fii waaye sëñ bi jox na ko ndigal nee na ko yow li tax nuy màggal ak déglu leen ma wax dees koy dégloo sëñ bi jox na ko ndigal ne ko li tax ma woote sama màggal gii samay sët di ma ko santle samay taalibe di ma ko santle yow kat sant gi yaa ciy pay ndax ni nga ko doxalee laa ko bëggee kon Adja Lo fi ne seeni laat gise mais Mame Wallo boo nee Adja Lo fi ne da nga jàpp ne gars yi di wane tendance ci réseau yi yëpp moom du seen morom da leen bàyyee game bi rek mais kii daal tendance sub Sëñ Touba lay doxe moom Adja Lo li Sëriñ Touba sant daal lay doxe kon du moromu gars yi néew ma kenn nag li mu sant ndax man am naa xartum te sol naa ko am naa sama pass TikTok dugal naa ko ci maag sama tuut tànk bii du dëgg ku nekk la nga am ngay duggee marché mais ki lim am war na nekk Sëriñ Fallou dong laa koy yéene te Sëriñ Touba laa koy yéene nag te samay gan laa koy yéene te ñoom laa koy jox te ñoom laa koy berdeer kon nag wax ji jeex na bu màggal jotee xel yëpp tubaarikàlla boo dalul fii ak boo fi dalul sa xel yëpp dañ ne fii ndax nag yar gi fi ne ndax nag Sëriñ Touba képp fi ne kër gi li fi ne Sëriñ Touba la tàmbalee te ca la yem
wax jàngoo. mais Mame Wallo dañuy gis souvent tamit sur réseaux sociaux yi moom Adja Lo du comme gars yi dañuy def sur réseaux sociaux moom du koy def mais tout le temps day jël li nga xam ne moom ñëpp dañuy wax ci moom loolu ban jàngat nga ci def tamit. xam nga wax ji lan la Mame Wallo bu coowut du jaay Adja Lo day na tekk ko magam toog di liggéey li xew ci Mame Wallo xew feneen ak feneen xewul ci kii ku nekk ak sa bind man coow la ma ni bëggee su ma toogee ñaari fan sax coow ma sama fleur la danaa mën a tax coowoo kaa bi lii la moom tekk la xam man coow laa xam kon ku ci nekk ak la nga xam ak ku ci nekk ak lan la xamee waaye nag sunu fleur la si kenn amuñu seen fay ndax nag dañuy bëggee ni ñuy bëggee Adja la ñuy bëggee mais Samour ma samay fleur la aw ma seen fay man nag Adja maay fleur la sam mais Samour maay fleur la sam de. ñu ñëw ci boole li nga am ak li nga am gis nañ ne bi nga génne solo loo xam ne nii ku ko gis da nga naan lii seen nga def ci lu am solo parce que diggante ak sëriñ bi damu jaral la nga déplacé bu pare jël say matériel def ko ci li nga xam jëluma matériel de jëluma matériel de man damaa sol sama yére yendukaay doo nga toog sol matériel dugg ci man de te bu ma ko amee dinaa ko def ndax ku ci nekk li nga am ngay duggee marché waaye nag sëñ Touba ku ci nekk lim na defal bu ko xeeb ku ci nekk nag lay sa cër bu ko xeeb bu kenn xeebal kenn noosal man lii sama noos rek laa am te saa yu ma xëyee di sant sëñ Touba bu baax ndax nag doomi xasaayit laa sama baay bu baax bee tëdd njaareem doon jàng xas de Serigne Touba ban may ko sama yaay ci ay jàng su la bu nee raj maayibu nga xam ne Fallou danga neen Fallou Ndiaye toog mu toog tiim sëriñam di rajas nga ne xanaa lii lan la kon man doomi xasaayit laa man toog ci màggal di defante waruma li ma am rek laay def ndax li ma sëñ Touba defal xeebu ma ko jërëjëf sëñ Touba jërë ngeen jëf nag. su ma noonu ba tey ñoo ngi jóge seen ràññee ngeen ko bu baax a baax jóge seen maa ngi lay fay waaw dañoo kii nii rek dañoo def mbubu yendukaay rek dañoo leseeru rek ci dëkkub Serigne Bamba bi moom bu ñu nee màggal moom boo ñëwee ci fi Serigne Touba rek ay def di yu oyof rek takk ndigg la rek takk laxasaay moo tax ñu def nii. Diega dañuy gis tout le temps bu màggal Touba amee ñenn ñi nga xam ne ñuy dippee ay influenceurs sur les réseaux defante bu métti buy am ci màggal bi mu mel ni ren rek gars yi dañoo xaw a bàyyi affaire yi mu sedd daal. waaw dañoo war a bàyyi mu sedd ndax dëkkub Serigne Bamba du dëkk bu ñuy defante ndax ñoom ñëpp Serigne Bamba leen tax a jóg kon nañ ko oyofal ba mu oyof rek non defante amu ci sax gisuma defante sànce tamit dafa bokk ci jaamu yàlla defaru ba jekk bokk na ci jaamu yàlla màggal jot nga solo ba jekk sant Serigne Touba lépp ci sant la rek ndax Serigne Touba dana santale leen ma yàlla kon man gisuma ci defante daal li ma ci gis mooy ku nekk li nga am rek sol nga ko te tubaarkàlla macha allah ku ci nekk rek def nga ba mbaax waaw man lii laa gis. ñu ngi fii ci kër Adja Lo bu ñu ne Adja Lo la reine des cheveux ràññee nañ ko bu baax a baax waaye tamit Adja Lo simplicité bu nekk ci moom mën na ni ko rek gars yi lu ñu am naa ko mais moom tout le temps bu màggal Touba jotee dañuy gis simplicité bi nga xam ne da koy àndal gars yi bu ñuy estimer seen ay valeur or wala bu ñuy poster seen ay sañse sur réseaux sociaux yi moom doo ko ci dégg waaye tout le temps rek bu màggal amee dañuy dem dañ naan Adja Lo biir wi day bëri ci moom loolu ban jàngat nga ciy def en tant que koo xamante ni jege ñaale Adja Lo. Adja Lo nag moom day liggéeyal Serigne Bamba Adja day liggéeyal Serigne Touba moom gaynde la tubarkalla macha allah mu nekk koo xam ne nag tubarkalla femme battante la Adja xam nga lu ma ko tuddee tekk silence waaw bëri goy di yënguwuñu moom Serigne Touba rek ko ñor bu duggee Touba gii di màggal Touba day def li Serigne Touba santaane mooy tekk ak jëf ndax Serigne Touba dana santale leen ma yàlla kon moom day ñëw sant la yàlla Serigne Touba rey xar yi rey gileem nag def lu ne ci àddina Adja Lo def na lépp ñun nag bañ fi daree dara ak maam Wallo léegi war na mat fukki at ak nangam te bu heure bu ñu ñëwee rek ni ñu ko gisee rek lañ koy gisee ak taalibe rek la Adja Lo ak taalibe la waaw. mama yoonu murid da cee saf-saf kuy sa baay Sowru Diop papay mama day liggéeyal Serigne Touba chaque jour boo ko fekkee jumaay Touba jee moo koy bale moo koy defar Sowru Diop baayam Ibulaay magam loo leen ko gis ci yoonu Serigne Bamba lu dul rek takk laxasaay yi liggéeyal Serigne Bamba mama dafa judd ci lii muy def yoonu murid
maman da cee saf sàpp nag sama rakk jigi teeg ma booli taaw ma booli da cee saf sàpp moo tax noonu rek lay mën a doxale takk la xasaay rek liggéey togg yàq barki dem bañ demee këram loolu neex na te doy barke yonent bi kooku ndabal Serigne Saliou la kontaan nañu